mbokk yi asalaamaaleykum sant leen gërëm leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias benn waxtu jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës naam ñetti fan yii nii tawul taw yu bëri waaye ba léegi ci askan bi am na ñoo xam ne ñoom ak ndox mi ñoo dëkk bokk na ci yeewoo ca Diamaguène Sicap Mbao ba léegi ci ab njàqare la ñu nekk di woote wàllu ñoom dañoo jàpp ni plan Orsec bi ñuy wax boobu ba léegi ngir jëmmal ko foofu nekk na lu jafe ca département bu Mbour moom am na yenn ci ay commune jàpp nañu ni plan Orsec ba mu ngay dox bëri na ay commune yu fa ndox mi yu ñu jëlee ca ndox ma waaye Joal daanaka képp la ñu nemmeeku ni foofu itam ba léegi mbënd maa ngi leen di lëjal beneen ponk ci xibaar yi muy liggéeykatu gox-goxaat yi muy département yi wala maire yi ñoom ba léegi ñu ngay wëy di laaj ñu yokk seenu papayor niñ ko defalee ñu nekk ci fonction publique ba ca Richard Toll foofu amaloon nañ fa ab doxub ñaxtu naka noonu it ca Kolda moom bañ ca noppee liggéeykat yi dañoo jël ab mémorandum maanaam këyit bu ñu tënk seen i jafe-jafe ak li leen miti ñu jëbbal ko gouverneur bi ba tey ci xibaar yi jën li ñu nemmeeku mooy jamono ji nekk na lu jafe rawatina ci nawet bi ñu nekk ñiy jaay li ñu jàpp mooy yenn ci nappkat yi ñoo wàccoowul ak li ñu wax ci géej gi ba tax loolu di am ak bateau yi bàyyeekoo biti réew nga xam ne bu ñu rombee du ñu bàyyi dara ci seen ginnaaw reportage Fatima Touré ci kanam lay doon tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw loolee lépp tënk leen des tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi xibaar yi dañ koy dooree ak réew mi ba léegi am nañu dëkk ci mbënd mi ndox mi sonal leen 8 rawatina fii ci Ndakaaru ca misaal ba ñu demee ca Diamaguène Sicap Mbao foofu askan wi ci njàqare bu méttee métti lañ nekk ba tax na ñu ngi ñaan kilifa yi ñu ñëw taxawu leen plan Orsec bi ñu ne ñu ngi koy doxal ñoom jàpp nañu ni ba léegi jëmmalaguñ ko foofule ñi yëngatu ci xeex mbënd mi muy ay mbootaay ñoom ñooy def sax seen kéem kàttan yenn saay ngir mën a jàppale askan wi Marcel Farba Maroun. lu plan Orsec bi ñu daal di déclenché depuis ñaari semaine léegi dafa mel ni du ñëpp ñoo ci jot fii ñu ngi nekk ca Diamaguène Sicap Mbao te li ñu mën a wax mooy jafe-jafe yi bëri na lool. amuñu fu ñu jaar assainissement daal moo fi amul ndox mi sonal nañu yooyu ñoo ñu bëgg a rey waaw dund googu la ñuy dund ku feebar ba jóg sa morom feebar. moom ci loolu la ñu nekk boo yóbboo tey kii hôpital bi subaa nga yóbbu keneen ki ci des. léegi lan ngeen bëgg ñu defal leen. bu ñu dimbale woon ci tali bi dañu ami yoon mu neex. xale yi war a jàngee bari na si ñoo xamante ni maam coono lañ ciy dund. fii jéggi bi sax day xaw a jafe lool. nga xam ne maam daal dundin bu métti la ko gars yi di dundee am na sax ñoo xam ne fii seen kër yi daanaka dañuy mujjee génn seen kër yi duut fi ñuy fanaan ak seen i njaboot te da nga xam ne loolu moom lu métti la. xeeñ gu naqadi te yàgg na. xeeñ gu naqadi te yàgg na inondation 2005 ba ndege ni xeeñ gu naqadi gi ak tali bii diggante guy gi ak pont Sicap Mbao bi pont bi nga xam ne moo jógee ci tali Maam Jaara bi dem Sicap Mbao wàcc fora bi diggante boobu distance boobu suñu ci dimbale woon tali ko bu boobaa pont autoroute à péage bi dina am solo dina am maana ndax autoroute bi saa yu xatee déviation bi foofu la loolu leer na safoor yi may wax ñëpp xam nañ ko. daanaka nag ci bile bërëb liggéey bu am solo la ñenn ñi di faral di def waaye dafa mel ni ba léegi des na. ñu ngi ci actuellement nii au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao di def pompage ci zone bi nga xam ne moom mooy la zone de Léona et de Taïf au moins ci situation bi nga xam ne foofu la ñu toll surtout taw bi nga xam ne fan yi taw na ko si samedi bi ñu jógee nga xool ci teg nañ fi une moto pompe de 150 mètres cubes par heure. parce que boo xoolee fii ñu nekk bas-fond la pratiquement ay centaines de maisons yoo xam ne ñu ngi nekk sur cette zone donc ndox yooyu yëpp day ñëw fii nii après aussi dañoo jël ay petites motopompes jël leen di ko indi fii bu ko defee ñu koy yóbbu ci autoroute à péage bi. woote wal kon ñu jagal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa réew mi mu ngi yokk ngir fexe rek ba ñu bañ a yegg ci lu gën a garaaw li fi am ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne seeni xam-xam dafa màcc ci wàllu taw ak yi di mel fan yi di ñëw la ndox bi di nar a gën a bëri ci réew mi.
ki ñu dénk mu doxal plan Orsec boobu di ministre de l'intérieur moom mi ngi def tour ci ay gox-goxaan ngir xool liggéey ba nam fa demee mu nga woon ca Mbour foofu moom Antoine Félix Diome li mu gis rek mooy daanaka Joal képp moom moo nekk ba léegi ci ay jafe-jafe yeneen communes yi ñu ne def nañ fa seen kéem kattan ba ndox mi jóge fa te dinañ wëyal itam liggéey bi ba yeneen taw bu ñëwaatee fekk ci leen foofu bu mu indil askan wi ay loraange muy ñaax itam kilifa yi de ñu dénk gox-goxaan yi ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci xeex mbënn moomu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ca Mbour. nemmeeku ni taw yu bëri dafa wàccandoo ci Sénégal ci béréb yu bëri la ko jiitu woon ak la ca topp tamit am na ay taw yu bëri yu fi wàcc ba loolu waral son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dal di ñuy jox ndigal ni na nga déclenché plan Orsec nag boo ko déggee mooy naka la ñu war a gën a mën a baralee taxawu bi nga xamante ni askan wi dañ koy soxla saa su ne bi ñu ñëwee fii ci diwaanu Mbour li ñu fi seetlu mooy que ni am na ay gox yoo xamante ni jànkonte nañ ak jafe-jafe loolu nag bañ fa yeggee nemmeeku ko fi ñu demal suñu bopp ak fa ñu jotula yegg sax ñu indil ñu xibaar yi li ci war ci saasi mooy indil leen saafara yooyu nag mi ngi jaar ci gën a yokk doole ji nga xamante ni ñu ngi koy pompé ndox mi waaye tamit fi nga xamante ni bu ñu pompé amuñu fuñ ko sotti ñu indil leen camion yu mag yooyu ñuy wax hydrocureur ngir ñu manq ko yóbbu ko fi nga xamante ni fa lañ ko war a tuuri muy ñun ñi nekk jëwriñ ci gouvernement bi muy ñi nga xamante ni ay maire lañ te li leen fi bàyyi di yittey askan wi saa su nekk dañu war a dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom seen ay soxla ñu taxaw ci loolu la ñu président de la république Macky Sall sant xam nga tey bu fekkente ni dafa nekk un plan national ñu déclenché ko ci réew mi yëpp bu fekkente ni dafa am ay jafe-jafe dañ koy xayma xool lan la méngool li mu méngool nag ñu yeggee ko président de la république mu joxe dogal ñi nga xam ni ñoom mooy suñu collègue suñu natango Abdoulaye Daouda Diallo yor ministère des finances suñu dajalee li nga xamante ni moom la ñu soxla ñu jébbal ñu ko. doon Antoine Félix Diome mi ngeen doon déglu ci xayma plan Orsec bi bañ ko dooree ba léegi leneen ba tey ci xibaar yi liggéeykat yi nekk ci gox-goxaan yi muy collectivité territoriale yi lu ca mel ni bu Richard Toll mairie ba ñoom ñu ngi woon ca mbedd ba doon doxum ñaxtu li ñu bëgg mooy anam yu gën a baax ci seenub dundin waaye itam seenub liggéey lu ci mel ni ñu yokk seenub salaire niñ ko nemmeekoo ci ñeneen ñi contractuel itam ñu xoolaat seenub nekkin ñoom nee nañu bu ñu saafarawul seen jafe-jafe yooyu dinañu wéyal xeex bi ci yeneen i anam Moussa Diaw responsable syndical bu FGTS foofu ca Richard Toll la ñuy déglu Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo taataan ay kàddoom. parce que président Macky Sall ku nekk dégg nga ni dafa yokk salaire yi agent fonction publique yëpp yokk ci 100 000 francs ñu fay ñëpp ñun ñu boddu ñu ne ñun comme amul ndey amul baay ñun bokkuñu si loolu nag dafay jeex dañuy wax ni lu nu moom la nay laaj tooñu nu saaga bu nu kenn. lu nu moom la ñuy laaj donc loolu amuñu ci négocier amuñu ci leneen lu ñuy wax mooy autorités yi nañ jël seen responsabilité régler problème bi bu ñu ko réglé wul mairie kenn dootul liggéey daañu arrêté liggéey bi kenn dootul liggéey kenn dootul am këy beneen bi ci topp bi également ñu ni président Macky Sall accord yu mu signé ak les différentes centrales syndicales naka respecté parce que agent mairie yi ku nekk xam nañu amuñu dara ku ci fayeeku da ngay raser les murs pour nëbbu sa waa kër doo am loo yóbbu sa kër donc lii dafa doy discrimination dafa jeex esclavage dafa jeex ñun nag dañu tàyyi dañu damm lii dootuñu ko seetaan dootuñu bàyyi mu jàll am na yeneen cas yoo xam ne xëy na après na ci wax lu jëm ci mbiru contractuel yi kooku bi yeboon nañu defar seen ngemb te xam ne ñoo ngi ñëw dugg seen kaw waaw lii olof yi di wax naan ku ñemee na nga taxaw ko ragal na nga daw ñoo ngi ñëw dal seen kaw ba mu saf seen morom yi nekk ca Kolda ñoom yi tamit daanaka lu ni mel la ñuy sàkku génnoon nañu ci mbedd bi di manifester ginnaaw seenub marche boobu dem nañ ba ci gouverneur bi ñu jébbal ko ab mémorandum moo di ab këyit bu ñu tënk seen i jafe-jafe ak seen i càkkute Abdoulaye Diallo ca Kolda. Nous voulons l'application de la fonction publique locale. ca xumbute yi ni mel la liggéeykat collectivité territoriale yu diwaanu Kolda amalee doxu ñaxtu ngir nguur gi appliqué lu ñu xaatimoon te mu soxal wàllu fonction publique locale. dañu gis ne ñun ñooy toujours les parents pauvres de l'administration sénégalaise boo fàttaliku depuis mai am na ay augmentation de salaire ñoo xam ne yëpp ci ay fonctionnaires lañu ñu gis tamit président jël ay mesures le 31 juillet ne ko day dugg en application
le 3 août bii bu ñu nekk yi 2002 ñu gis ne agent collectivité territoriale yi bokkuñu si loolu tax ñun ñu ngi laaj est-ce que ñun si ONG la ñu bokk wala ou bien si gouvernement bi la ñu bokk. ngir loolu dañoo dox li ko dalee ca esplanade mairie bu Kolda ba ca gouvernance fi ñu njëkkee liir laata ñuy jébbal gouverneur ab mémorandum ak seeni plan d'action de mouvement d'humeur. Toute remise en ordre ou revalorisation des traitements ou des suppléments pour charges familiales ou de tout élément de la rémunération applicable aux autres fonctionnaires de l'État s'applique d'office, et j'insiste sur ce mot, d'office, à la rémunération des fonctionnaires des collectivités territoriales. adjoint gouverneur mi jot bataaxal boobu dafa wax ne dina ko jottali ci ki ko war a jot waaye laata loolu wax na seeni pas-pas ngir dajeek benn délégation bu ca yooyee liggéeykat. jël nañ seen mémorandum bi incha allah nañ koy étudier et nañ ko transmettre à qui de droit aussi gouverneur de la région de Kolda bi nga xam ne bi mu jëlee fonction yàggul nee na incha allah dina leen recevoir dans la semaine. ci seeni kaddu bu seen aajo fajuwul ci ay bés yi ñu dëgmal dinañu yëngal gëzëm dëkk bi. Mbousnakh Ngor ab benn village la bu nekk ca commune bu Notto Diobass ci région bu Thiès foofu am na ay soxna dañoo ñëwoon ci Ndakaaru ak yeneen dëkkum taax ngir di fa wut liggéey di fa daan seen doole waaye jamono ji liñ jël ni dogal mooy dellu fa ñu cosaanoo ngir di yëngatu ci wàllum mbay mi ay hectares yi suuf ci la ñuy yëngu waaye seen i jafe-jafe bokk na ci ay yoon yu baax yu ñu mën a jaar ak ndox mi ñu yittewoo ci kon activité boobu ñuy def. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tiir ca Thiès. ci Mbousnakh Ngor nekk ci commune bu Notto Diobass fii de ay soxna yu takk ñoo dellu si waat fii seen ab gox ñu ci bëri dañoo màngaani woon demoon Ndakaaru doon fa mbindaanu di fóot di soq dem sax bay fanaan ci mbedd yi tey jii de nee nañ loolee amul njariñ ñu dellu si waat fii di yëngu lu jëm ci wàllu mbay rawatina mbayam dër toog seen ak njaboot am lu ñu dimbali seeni boroomi kër. ku ñu jëlee Dakar ñu ñëw fii di liggéey ci suñu dëkk bi ñu dëkk kontaante rek lañ ciy def ndax yenn saa yi di nga dem ci benn kër liggéey mu demee noonu nga dem ñu am sax luñ la jiñ te dara du ci am yàlla may nañu ñuy liggéey suñu toolu bopp loolu sant yàlla rek lay doon. bu ñu amoon ndox mu mat lii lépp ci tool bi la mën nañ koo def pataas mën na fi nekk pompiteer mën na fi nekk gis nga liñ fi def nii ay jaxatu basante yooyu kànjaag yooyu. kii di Abdou Sène moom mooy yombalkat bi moo fexe nag ba ay partenaires ñëw jàppale jigéen ñi. boo gisee jeunes yi ak famille bi daaw ñëw peut-être lii la ñu manqué woon wax dëgg Proval ñëw na defal ñu fi un mini forage avec 10 panneaux de chaleur 4 bassins d'eau avec installation et toujours ñu clôture les 1 hectare. meññeef gi daal bu ñoree ngir ñu génne ko ci dëkk bi jafe na ndaxte fii de suuf si laa bari lool. bu tawee nii nawet bi suuf si dina xaw a taaju tuuti pour oto yi mën a accéder fii nii Mbousnakh dafa metti amuñu yoon bëgg nañu yoon pour nga ñëw jóge Ngoundiane ñëw Mbousnakh rek 3500 wala 4000 francs dafa metti te yow yaa ngi fay 1000 francs d'ici Dakar ak fii nga ñëw ñu triple li nga fay Dakar ak Ngoundiane pour nga mën a ñëw Mbousnakh. loolee tax nag jigéen ñi dëkk fii ci Mbousnakh Ngor nekk ci commune bu Notto Diobass nee nañ liggéey rek la ñu bëgg ñu ngi sàkku ci nguur gi ak partenaires yi ñu jàppale leen. ginnaaw mbay mi ñu wax ci napp gi li ngeen nemmeeku ci nawet gi mooy jën nekk na lu jafe ñi koy jaay yenn yi li ñu gis mooy nappkat yi ñoom ñooy def lu ñu leen di tere ci géej gi ay xeetu mbaal yu ñuy jëfandikoo waaye tamit bateau yi mag bàyyeekoo biti réew bu ñu ñëwee ci géej yi waaxu réew mi duñ fa bàyyi dara lépp la ñuy yóbbu ca Yoff ca misaal naam sax jàpp nañu ni jën dafa jafe li ñu gis mooy njëkk yi wàññeeku na boo koy méngale ak jamono jee ci ginnaaw reportage Fatima Touré Younous Diatta. bu nawet jotee seetlu bi mooy jën du am ci géej gi famille yu bari nag di ko rek daal ci ñaawlu fii ci quai de pêche bu Yoff ñu fekk fi ay ndaw ñoom ñi lee toog ci seen gaal ku ci nekk rek daal di mel ni dangaa jaaxle ñu daal di tëmb wante kenn amu ci li nga xam ne moo di jën. li koy expliqué nag ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen i kàddu dafa am ay bateau yu bëri yoo xam ni dañuy rek napp ci géej gi ci anam bu jaarul yoon. essence bi ñu sol sax di dem géej sax bu ñu demee géej ba ñëw duñ si génn parce que maanaam da ngay fere 100000 boo demee doo ñëw doo jaay 20000 yu mat parce que bateau de pêche yi nekk si géej gi ak benn façon napp boo xamante ne nii mool yi seen biir ñoom ñoo koy def mooy pêche illégale boo xam ne ni ñoom mool yi ay mbaalu fele-fele. yoo xamante ne nii dañuy nekk ci biir géej gi di ko jën yi
jën yi dootuñu teer dootuñu wàcc façon géej gi daal amul règlement daal lu neex waaye def. tooke géej gi ñii di miine fii miin day rey jën africain da koy def tubaab da koy def yaa ma dégg. wante nag lu mu metti metti ki nga xam ne nag jaaykatu jën la moom dafa jàpp ni nag prix yi wàññeeku na bu baax par rapport ak fan yi ñu génn. prix bi moom instant bi moom mooy cher quoi parce que boo xoolee jën bu mag bi comprendre nga ay 15000 comprendre nga bii nii 10000 comprendre nga kon jën yi cherul 100000 xam nga 12000 xam nga waaw. non bii moom mooy pereke quoi comprendre nga marié dañ koy jël xam nga di ko peese xam nga di ko yóbbu bitim réew. comprendre nga mais ñun tamit dañ koy jël ci mareyeurs yi comprendre nga ñëw fii teg sàmm xaar suñu client. loolee nag mu wax ki nga xam ni moom dafa ñëwoon di jënd dëggal na ko bu baax. ndawal laa jëndoon pour sama kër waaw jën yu baax sax. li ñu daan jëndee tey mën naa ne moitié bi ñu doon fay prix moom la ñu amee tey avant la gënoon cher mais fan yi wàññeeku ne. ñàkk jën bi doon li nga xam ni dafay indi njàqare ci famille yu bëri loole nag moo waral ni prix yi wàññeekoo doon na li nga xam ne nag benn ouf de soulagement la ci ñoom ñuy ñaan rek njëkk yi bañ a rek daal di yéegaat bu ko defee ñu mun a jenc lu bëri ci seen gafaga. jërëjëf Fatima Touré bokk na ci li ñuy soxla kon ci waajtaayu màggali muy ndawal googule jën ca Touba ñii di mbootaay bi ëmb vrais artisans de l'automobile ñoom ñu ngi waajal xew-xewu diine boobule bu baax a baax dañuy faral di taxaw dawalkatu oto yi muy paan ak yeneen yu ni mel ñi ànd ak ko jiite ñoom nag ñu ngay fàttali kilifa yi ni daanaka ñoom ñoo am seenu récépissé bu amee lu ñuy wax ñoom la ñu war a waxal Babacar Diouf Ndongo Ndiaye ci reportage. ci seen loxo këyit gi wane ne ñoom rek ñoom ñoo fi Revas ak yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo leen teewal ci yeneen goxi Sénégal yi réseau des vrais artisans du Sénégal ne beneen Revas amu bu dut bi Cheikh ñaa jiite. ay nit di mbubboo Revas national bi topp ci dëkk bi di dugg ci bureau yi di lambar di ñu sonal donc dañu bëgg d'ores et déjà ñu xam ne léegi état du Sénégal moo nu jox récépissé national bii nu yor nii. wax ni Revas national le regroupement des vrais artisans de l'automobile du Sénégal national moo nekk nii këyit waa ngi nii. association bi nga xam ne ñi ko seq ay tôlier lañ ay mécanicien wala képp koo xam ne ni sa xam-xam dafa jëm ci wàllu defarum oto ñoom de nee nañ seeni jumtukaay taxut mu demee noonu. mën a recaser mécaniciens yi ci Sénégal gépp ndax Revas comme acteur la boo xam ne acteur de développement la Revas nekk na ñoo xam ne nii ñu ngi xeex di ànd chaque jour ci sécurité routière kon ñooñu war nañ leen di gëstu toujours. ba tax ñu ngi tàllal loxo kilifa yi ndax ñu teg leen loxo. nguur gi di woo le président de la république ci Revas gi nga xam ne mooy Revas national mu teg leen loxo ñu ngi woo le président de la république mu xam ne Revas bii mooy Revas national mooy Revas boo xam ne nii mooy Revas acteur mais pas du Revas boo xam ne Revas activiste mais Revas acteur lañ. ci waajtaayu màggal gi nag seen antenne yi nekk ci 14 régions yu Sénégal yépp ñoo daje woon ci njaareem di xayma li ñu ma jot a def ci at yi ñu génn. lu ëpp junni ci ay garab jëmbat nañ ko fële ca Kër Mbay Fall ña ko def bokk na ci ñi àllam bi yitteel bu baax a baax ànd ci ab association bu ñuy duppee essentiel ñu am ci ndimbalub ministre bi ñu dénk wàllum environnement ka jiite mouvement boobule di essentiel moom mi ngi ñaax askan wi di leen wax itam solo si garab am ci nit ñi ak ci mala yi Aliou Sow lay wuyoo ci micro Abdoulaye Anna. jëmbat ko dafa am solo. waaw mën nañ ne sax boo jëmbatee garab xëy na yaa ngi sauver des vies waaw am na nag lu si dina wax lu jiitu sax ker ga ca nekk ak leneen kon jëmbat garab lu war bépp doomu aadama la waaye nag jëmbat garab neex na yomb na waaye fexe garab ga des moo ëpp solo pour mu des nag dañuy décider motiver jeunes yi ak jigéen ñi nga xam ne ay jigéen yu brave lañu nekk ci dëkk bi keroog gis nañ ne ñuy liggéey fi liggéey mucc ayib jigéen ñi dañ leen wax ne dañ leen di jagleel ay koñ yoo xam ne yéen a koy gérer par secteur waaye secteur yooyu day am ay visite yoo xam ne chaque 3 mois man incha allah dinaa ñëw ma def ko ak ñi may àndal bu ñu gisee ne koñ bi groupement bi moo gën a toppatoo garab bu yàlla dogalee aji màkk ñëw dinañ jël billet teg ko ci loxo Adja Daba mu jox benn groupe ñoom ñu xool kan lañ koy jox seen groupe ñu dem bu ci ñaar xajee ci ndimbal yàlla ñu def ko. li ñu def ni tey yéen lañ ko defal nit nag du toog ci branche di ko siyee bu ñu ñëwee jëmbatal leen defaral leen ba mu rafet ba mu baax. li ci topp yéen a koy def seen titre la seen ndam la.
fële ca Angola foofu askan wi di tànn seeni député maanaam ña leen di toogal ci assemblée nationale ba ak njiitu réew ma ca boppam juróom-ñaari parti ak coalition ñooy bokk ci jongante boobule waaye xëccoo bi dina gën a metti ci diggante MPLA di mouvement pour la libération de l'Angola ak UNITA union nationale pour l'indépendance totale de l'Angola ñoom ñi xeex daanaka ci diirub ñaar fukki at ak juróom ci jamono ji réew ma doon dund ab guerre civile MPLA moom mooy jiite réew mi daanaka te bokk ko kenn ba mu moomee boppam ba léegi waaye ren jile ci élection yi dafa mel ni boo mayul mu amas tuuti lu ci soppeeku ba tey ci xibaaru biti réew yi ak président bu États-Unis di Joe Biden moom xamle na tey jile ni dinañ dimbaliwaat Ukraine mi Russie songu ci ab guerre juróom benn weer a ngi nii ba léegi moom Joe Biden ne États-Unis tey jile la gën a taxaw ngir jàppale askan wu Ukraine ñu jàmmarloo ak Russie ngir gën a mën a moom seenu bopp ci loolu moo tax ñu génne daanaka ñetti milliards ci seen koppar dollar boo koy xayma fii junni ak juróomi téeméer ak junni ci ay milliards la 1800 milliards daanaka ci sunu koppar ñu jëndee ko ay gànnaay mu ne ak jumtukaay loolu la Joe Biden wax ci benn communiqué dañuy egsi ci xibaaru tàggat yaram ñu ànd ceeg Cheikh Tidiane Diaw sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu. lay fay soxna Naata. ay ñu dooree ko ak lan. football lañ koy dooree ak joŋante bi war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée di match boo xamee ni phase aller éliminatoire CHAN bi le championnat d'Afrique des nations bi nga xam ne Algérie lañ koy amalee 2023 muy match boo xam ne samedi la fële ci stade Maître Abdoulaye Wade su 19h jotee ñu ñaan Sénégalais yëpp dem supporter ji équipe bi ndaxte yàgg na mu ngi bëgg a bari ay yoon ñu Guinée di xañ compétition boobule Pape Thiaw entraîneur bi renforcer groupe am yokk ci ñetti joueur Cheikh Londoy bu Jaraaf Pape Abdallah Dian bu Dakar Sacré-Cœur ak Ousmane Kane nekk ca AS Douane retour match bi nag le 2 septembre la ca Bamako ndax Guinée mënul recevoir dëkkam match bi nag dinañu ko jàngat ci sunu xibaar yi di ñëw ak Cheikh Gueye entraîneur ba woon boobu Jaraaf nga xam ne entraîné woon na fële ca Guinée la ñuy dem sax naata wax ci West African Champion Cup 2022 deuxième journée bi Casa Sport démb dafa tembo ci digganteem ak Joliba bu Mali ku nekk benn la dugal champion Sénégal bi ak ñeenti poñ jamono ji nag moom ni ngi ci yoon bu baax di parel préparation am surtout ci Ligue africaine des champions bi nga xam ne moo ci nar a représenté Sénégal ci loolu dañ ci teewlu Mamadou Dramé bokk ci comité sportif ci micro Casa Sport TV. de la place. match bi nag amoon na solo waaye te gis nañ ni tamit xale yi waroon nañ gën a wane seen xarañte ndaxte mënoon nañu dolli benn wala ñaari bi yoo xamante ne bu ñu concentré woon mënoon nañ ko ci dolli ci match bi waaye nag dama koy comprendre ndaxte fi mu ne nii préparation la ñu nekk te metti na lool manqué nañu lu tolloog juróom benn wala jàpp juróom-ñeenti joueurs yoo xamante ne ay titulaire lañu te teewuñu fi mu ne nii li ñu gën a sukkandiku rek mooy ci junior yi yéeg ak tamit beneen équipe te ñoom wane nañ seen xarañte wane nañ ni tamit am nañ place ci équipe bi. eux aussi ils ont leur mot à dire. coow li gis nañ ko tey mu fës ci xibaar yi muy Diao Baldé Keita bi nga xamee ni dañu koy tudd ca Al Ahli bu Caire suñu sukkandikoo ci presse égyptienne bi moom champion d'Afrique ba ña nga ko fay xaarandi ca capitale bu Égypte waaye information la boo xamee ni nag xaw na jaaxal ñu bari ndaxte déjà championnat Égypte ñetti journée moom moo ci des laata ñuy tëj mi-octobre la war a commencé waat waaye suñu sukkandikoo ci journaliste sénégalais bi nekk fële ca Sports News Africa muy Mansour Loum jàpp na ni loolu su amee dina jafe lool avenir am ci équipe nationale Mansour Loum ñu teewlu ko ak Mamadou Ndiaye. bon Keita Baldé soo xoolee trajectoire am ñun peut-être Espagne lañ ko doon xalaat wala mu demaat ci beneen club Italie wante Al Ahly moom benn destination bu bett la parce que déjà. xam naa ne xalaatuñu woon mu signé benn club en Afrique te xalaatuñu woon aussi Al Ahly signé benn joueur comme Keita Baldé nga xam ne fi mu nekk nii def na quasiment ñaari at li muy joué bëriwul club bu mu munti jaar du fa am temps de jeu dafay am problème adaptation donc instant bi en fait benn joueur bu nekk si benn genre incertitude la te soo xoolee Al Ahly moom benn club boo xamante ne ñoom
dañoo am ay certitudes justement ñoom li leen intéressé mooy ay joueurs yu performants joueurs yu am rythme et surtout joueurs lu leen mën a permettre ñu atteindre seen objectif yi parce que à la Ligue soo xoolee chaque saison ñoom dañuy jouer titre bi en seen championnat dañuy jouer titre bi aussi pour seen coupe nationale te aussi dañuy jouer titre bi Ligue des champions africaine. Aliou Cissé moom souvent nit yi di jouer ci championnat africain yi c'est rare que mu leen di sélectionner nit yi di jouer dans le golfe aussi c'est rare mu leen di sélectionner moom di ko gënal mooy nit yi joueurs yi en tout cas yi di nekk ci championnat européen notamment top championnat yi donc peut-être que Keita Baldé dafa nar a sacrifier place am en sélection su demee à la Ligue après nag peut-être li mën a def différence bi mooy que muy yegg si à la Ligue retrouver un rythme am temps de jeu et surtout mu am ay statistiques et mu nekk ku performant loolu peut-être mën a def différence bi pour que Aliou Cissé ne peut-être que Keita Baldé quand même mën naa ko garder sa place am en sélection pour coupe du monde bi wante foog naa ne loolu lu jëf la nar a nekk. waaye nag Keita Baldé yeggagul foofu ci Al Ahli ñuy xool rek histoire boobu fan lay mujjee naata ñu jeexale ko ci basket ak Cheikh Bamba Diallo moom rejoindre na tanière bi fële ca Monastir moom arrière bu AS Douane mi nga xamee ni dafa remplacer Amar Silla ci groupe bi Amar Silla mi dellu club am fële ca Betis Sénégal nag ci vendredi bi lay amal match bu njëkk ci ñeenteelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde 2023 gaynde yu Sénégal yi nar a daje ak Sud-Soudan lool day. Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw ba suba ak jàmm incha allah bon repos merci Cheikh dañuy jàll ci ponk bu mujj mu yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak El Hadj Sène Gueye. wàllu askan week xeex yu mag yanu ne la ñu fas yéene taxawee assemblée nationale observateur xëy di leen dànkaafu ca naan du yomb nag du combat bu ñuy gagné laata sëgg gi bokk na ca yooyee xeex ñu yëgle wàññite dund gi xoolaat yorinu ngëneeli suuf si ci wàllu kon ressources naturelles yi Sénégal ci mel ni zircon bi phosphate bi wàllu wote it fexe ba ku bëgg a doon mbër doon ko ci lu dul am xaaj ji ak seen def népp crime lii di ngóor jigéen tas HCCT observateur jàpp ne lii lépp baax na waaye du làmb joo xamante ni dañ la cay jox ndam la ci plate ci gàttal du yomb dañuy des ak lambi politique ji ak mbër mi di Macky Sall direct news ne du saf mu mooy jamono yi pat la def fanweeri fan ci weeru sulet 2022 léegi ginnaaw wote yëpp woon ci wàllu législative wote yu su weesoo taux d'abstention bu yëg bi di askan wu ca bari wu sempi seeni loxo dara ci lañ ci doon tiit amu ca ci wàllu fitna wala leneen dal googee yéenekaay bi gis ne jaroon na ay kàddu yu président jëm ci askan wi ngir rafetlu askan woowee ak ñorom ci wàllu wote ak tolluwaay patron bu Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu résultat yi ci boppam ñoo ko daaj ñoo ko noppiloo Karim Wade moom direct news ne jokkoo nag député yu wàllu ku ne ca ñoom wax nag yow téléphone rafetlu sab liggéey rafetlu it liggéeyu Mamadou Lamine Thiam naka noonu El Hadji Daouda Niang la mu sàkku ci député yu wàllu yu ñu ne mooy ñu gën a yokk taxawaay gi ak mbooloo parti bi yaatal ndax mu ne mu ngi ñëw ci lu yàggatul président Macky Sall nag nekkoon ba fii le maître du jeu ni ñu koy waxee ki yoroon coggalu guy gi ci arène politique bi Sud Quotidien jàpp nag ne du saf jamono yi koo xamante ni yëf ya rëcc na ko Sud di dafa laaj ne ndax la ko desee ca wet ga bari na ci wàllu marge de manœuvre ngir muy wéy di doxal bu keroogee 2024 ci l'info njàngatu professeur Ibou Sané premier ministre bi Sénégal soxla mu ne mooy kuy defar kuy boole nit ñi ku mën a wax ak nguur gi di mën a wax ak opposition bi lu jëm ci ñi fare ak nguur gi nag professeur Ibou Sané la mu jàpp mooy jikko yu bon yenn yi nu toppe woon ñenn ci waa PDS dab na leen maanaam ak rëy ak beew liggéeyatunu mu ne candidature am déet bu Macky Sall 2024 nag mu ne su ko waxoon tey ji leeral ko moom président Sall ne du doon candidat bu keroogee réew mi kenn dootu fi am jàmm di nga gis ay mbër yu ne bu xeet ku ne taxaw di bàkku ñuy xeex ak rayante seen biir muy nag ñi fareek président Macky Sall mu ne ak ñi ci opposition bi yëpp daanu xeexoo ne ay dof ci gis-gisu professeur Ibou Sané PDS mu ne parti bi su Karim Wade dikkatoon dina dekkiwaat ndax militant yi demoon feneen daañ dellu si PDS deewul bokk na ci parti yi gën a samp ci réew mi li ñuy woote gauche nag ci arène politique bu Sénégal professeur Sané jàpp ne gauche mu amatul ndax bu njëkkaan lañ daa xeexe mooy ngëm-ngëm idéologie wala gis-gis waaye léegi mu ne ñenn ci ñoom pouvoir ak poste rek dossier Adji Sarr Ousmane Sonko le professeur beneen Iba Bakhy Camara waxtaane moom ci yéenekaay bi di Source A jokkoo gi ci ñenn ñi jokkoo ak cour européenne des droits de l'homme mu ne loolee ak naxe rek la cour boobee di ëttub àtte yoonam newul ci mbiri Ousmane Sonko Adji Sarr ndax ya muy faral di àtte mooy wàllu génocide paategu law ca yaatu ci askan walaw xeet ay torture di métital ak it ñaawteef yu bon mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko déni justice amu ca yëf ya mu ngi ci loxol yoon te ñu ngi koy doxal mu ngi ci instruction ca la ñu toll mu ne kon waxi cour européenne droits de l'homme yàq sa wax la dañuy des ak yoon ak waa section recherche yi ndarkàpp bandab ay wuy yu daa karaté ka addu kalpe diggante Ndakaaru Thiès Diourbel
Diourbel Louga. Libération ne këñ ci jëkk a jàpp ak i gaayam nag ca Sicap Mbao la di Fili Sané bokkoon ci ñoom Ino teg ca ku naan Cheikhouna Fall ak i gaayam ci Médina ci cong ak sàcc yi daa def nag bokk na ca Touba ci kambis di ku daa weccee xaalis jële fa $22 millions diwaanu Thiès ci misaal fukki millions yu na sàccee ci dépôt de fer. leneen lu sonal askan wi accident yi ci tali bi tribune xayma ko ci bis bu ne daanaka benn bakkan bu rot ndax ci fukki fan ak juróom-ñaar xayma nañu fukk ak juróom-benn di bakkan yu rot li waral nag accident yi jolliwaat ci gis-gisu yéenekaay bi du leen lu may oyof gi daani oyof waaye reewande yenn chauffeur si Les Échos xëy këru liggéeykaay gi di Expresso ne amu fa ku du fa dàqe ci kër googee ndax dafa loof ci wàllu koom kër gi waaye seeni jëf tëkkuwaatey menace moo ko jural ñenn ñi ci gis-gisu yéenekaay bi wàllu mbay yaakaar gu rëy la ci ministre bi ñu dénk fànn woowe amee professeur Moussa Baldé mu ngi ci Le Soleil yéenekaay bu an la mu ci wax moom mooy ren la ñuy xaar ci wàllu mbay mi tukkee ci pepp mépp ci réew mi 4 millions ngi tonnes la di xibaar buy neex sekkee nag njaween yi ñu jeexale lamb ji ak sunu lamb mi nu xamal ne combat Gris Bordeaux Ama Baldé taxaw na yéenekaay bi ñëwaat ci kujjegu yàgg gi nag boobaak léegi diggante waa Fass ak waa Pikine. jërëjëf El Hadj Assane Gueye yéen itam sant leen ci ànd beeg télévision Futur Média rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj bu Midi Plus jërë ngeen jëf.